بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم ku njëkk yeewu borom ndékki te daat ma ne waaye borom ndékki nag bis bu tasee ku woor d'accord ku njëkk yeewu borom ndékki te daat d'accord waaye borom ndékki bis bu tasee ku woor ba ba mu xaar timis te bu timis ga jotee dootul tudd ndékki ndogu lay tudd waaw waaw waaye gis nga xam sa bopp ak gis sa bopp bokkul waaw xam sa bopp mu ngi ci bañ a xaar ñu yedd la ku xaar ba ñu yedd la booba xamoo sa bopp waaye ku xam sa bopp kenn du la yedd ku mu neex nag mu mere la kooku moomuloo ko ku mu neex nag mu mere la waaye pour mu yedd la du yomb mu tax baatu personnalité mooy yenu xam sa bopp personnalité mooy yenu xam sa bopp waaw parce que personne au pluriel lay doon waaw personne plus un égale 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 unicité unicité yàlla sunu góor gu tedd gi moo doon wax unicité de Dieu mais ku yàlla yóbbaale géew wax jaay bare waaye ku seen sa kër nawu fa ku yàlla yóbbaale géew wax jaay bari waaye ku seen sa kër newu fa تركنا اوكي تركنا البحار الزاخرات وراءنا فمن اين يدري الناس اين توجهنا كنا wax ja bari waaye ku seen sa kër newu fa wa ida safa laka من زمانك واحد قل هو الله أحد وإذا صفى لك من زمانك واحد فهو المراد وينك وأين ذاك الواحد mu mel ni nag ku woomle sañ nga génne azaka
te kenn rekk a woom la nekk mooy yàlla moo tax azakam rekk moo valable